ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak senevision.com ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd mu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arouna Cissé Mamadou Samb moo nu féeteel ci wàllum caméra bi. mbokk yi ki ngeen jàkkaar lool àndoon nañ fi ak moom muy Serigne Modou Kara Lo nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ci Madiana di jàngalekatu alxuraanul karim waaye it di nekk ci diwaan bu Ndakaaru fi ñuy wax Kër Massar muy ku yëngu ci wàllu ñaan ak seet ak ya ci aju Serigne Modou Kara Lo nag ñu fas yéene seqaat ak moom waxtaan tey fii ci senevision.com ñu bàyyi ko mu nuyoo Serigne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillahi latif alxafaar wasalaatu wasalaam ala sayidil muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi saadatil axyaar salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci seen site bii di senevision.com fu ngeen mën a nekk ci àddina bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal wax di leen baal di ñaan borom boo leen jégal subhaanahu wa taala. Serigne Modou Kara Lo fi ñu koy dooree rek muy gis nañ ne ñoo xam ne dañuy sàggane yu baree bari nga xam ne dañuy dagg seeni we sànni ci àll bi bàyyi seeni yére ci àll bi ñenn ñi seeni dàll ci àll bi Serigne Modou Kara Lo nit ki lan la mën a lu bokk ci moom lu mën a bàyyi loo xam ne tey mën nañ ko ci def liggéey boo xam ne nii tey ba ilaa yow mi din dana ko sonal. waaw jërëjëf sëñ Arouna bokk na ci yi nga xam ne day dee ci doomu aadama mu dindiwaat ko masalan lu demee ni ki ve ndax bokk na ci ñi nga xam ne sax dañu leen di nopp goo xam ne pour ñu dindi ko problème la muy fexe ba seen ve yi nga xam ne dañ koy dagg buñ ko daggee ba noppi ñu sànni ko yooyu en général bu ko nit jëlee daanaka bu ko lakkee am na sunguf yu ñu koy boole suñ ko laalaatee seen yaram buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko rek yow duutoo leen mën a bàyyi te ñàkk googu nga leen di ñàkk mën a bàyyi mën na xamoo ci lu ñu lay yóbbu moo tax lu dansé la nga xam ne képp koo xam ne say fe dagg nga ko nga war a gas ba mu xóot nga daal di koy suul waaye bokk na ca tamit dox ay jéego te solo ay dàll tànk def tànku neen waaw nga def tànku neen kooku dansé la ndax boo yëkkatee sa tànk teg bu fekkente ne nekkul ko am kaaraange soofu tànkam boobu buñ ko xasee tibb rek lu ne mën na caa dal di xew bokk na ci ki nga xam ne dafay taxaw sax xataa di taxaw sax du bàyyi xel bu ko takk ndeeram wëree du bàyyi xel takk ndeer ba muy déplacé ndax am na ci ñoo xam ne fi mu ne mën nañoo taxaw duñ soli daal taxaw seen takk ndeer féeti leen ginnaaw nit doxi leen ginnaaw tibb ci takk ndeer bi su doxaatee ñu jël ci tànk bi su ko defee loolu ay mbir la yu garaaw yoo xamante ne nii lu yomb jàpp nit ki la te gaaw lool te nit ñi dañ koy sàggane kon loolu tamit doomu aadama bi war na ko bàyyi xel bu baax bokk na ca Sëñ Arouna maanaam di jël ay yére nit ki yére yi mu fóot ba noppi bàyyi ko ci biti ba noppi wériwu ko mu fanaan fa te en général jigéen ñi bu ñu fóotee pare seen yére yi da nga gis ne dañ koy benn waxtu woowu ñu koy benn nag daanaka lu ñu leen ci def rek da leen di jàpp ndax gis nga yére comme lampe bi nga xam tey mu ñu tiim ni muy tàkkee am na yére boo xam ne tey bu ko nit ki xasee am ci yow su ko boolee ci mbir moo xam ne luy tàkk la rek pour mu gañe la day yomb lool kon yooyu tamit soxna yi war nañ ko bàyyi xel baax di sàmmwaat di fegu ndax yi mën a xew bari na liñ la mën a jaare jàpp la bari na lool ñu bari it gis nañ ne en général dañuy tàng ndoxam sangu bàyyi ko fa dem dugg seen biir nekk di defar diggante boobu it mel na ne lu ne mën nañ ko faa def lu ne mën nañ ko faa def ci diggante asaqalay ni muy nit ak jinne dañuy wax sax ne bu fekkente ne da nga koo bàyyi noonu taaj ko te defoo ci dara jinne ci boppam mën naa ñëw tànq ci ndox mi mbaa mu xab ci mbaa mu dugal ci doomam en général boo xoolee bari na ñu bëree bëri ñoo xam ne dañ leen di seetal ci wàllu feebar waaye li ci ëpp dañu gis ne feebar bi leen dugg guddi la leen di dugg te mi ngi leen duggee ci am ndox benn muy ndox muñ laal sotti ko ci seen yaram wala muy ndox muñ naan moo tax sax da nga dégg mag ñi bu njëkkoon bu ndox mi taajee lu yàgg ñu la ndox mi kat bul ko laal ndax lim fi taajee dafa yàgg waaye laa ñu jël lu mel ni ab bant gàll ko ci mbaa ñu jël këriñ def ko ci boo ci defee këriñ nag mën na laa fegal lu bari ndax xam nga ne këriñ garab la woon ba mu nekkee garab mu mujj doon ak am matt
ba mu nekkee matt ñu taal ko def ko ci togge ci waaye da ngaa gis ñu mujj ko jël ko génne ko kon moom mën na lu bari ndax dafa mucc na ci lu bari moo tax boo fekkente ne jël nga ndox fekk yàkkamti ko li gën soo ko muntu ub mooy nga jël ab këriñ def ko ci soo ko ci defee suñu borom mën na laa musal ci jinne yooyu ak shayatin yi nga xam dañuy yàq bu ñu accès duñ ci mën a def bokk na ci yi nga xam doomu aadama moo koy def mën naa jël dara loo xam ne def ko ci tey boo ko laalee yow boo ko laalee lépp lu mu fekkoon ceew ci kaaraange mën na koo dal di dindi te boobaa bu la bëggee jàpp da lay jàpp ci lu yomb. En général mag ñi dañ daan jël këriñ di ko def ci seen nuñ ko ci waxatee seen poos wala dara surtout heure timis ak yu mel noonu njëriñal këriñ ak tamit lan lañ ci mën a def ak yu mel. waaw këriñ moom njëriñam daanaka dafa bari goo xam ne bokk na ci sax sayaatiin yi nga xam ne tey boo liggéeyee saafara ba noppi dañ lay wër ñëw bëgg a yàq saafara sa wala ñu def ci loo xam ne saafara si boo ko joxee ki koy utiliser woo maanaam mën a ci sàggan ba du ko laal wala su ko tàmbalee benn du ko continuer ñu yàq ko moo tax mag ñi dañ ko daan aare jël këriñ dal di koy def ci biir bokk na ci xataa ba ci garabi seytaan yi nga xam ne mag ñi dañ koy liggéey sax bàyyi fi njariñ yi dafa am limu këriñ boo xam ne dañ naan la faaw nga boole ko ci ndax boo ko ci boolee ñoom duñ mën a yàq sa garab boo joxee nit ki garabu seytaane ñoom mënuñu ko yàq te xataa sax ñoom ñi nga xam ne sax ñoom lañ tey buñ laaloon sa garab googu day feeñ ci ñoom kon këriñ moom lu am solo la gis nga mag ñi sax xataa nim la mënee aar daan nañ wax ne nit ki buy génn waxtu timis te fekk loolu usru la ngànt la ci moom mënu koo dabaatal mënut a wàññeeku na jël ab këriñ dal di koy ŋàbbu kon këriñ moom suñ borom def na ci ay njëriñ yu bëree bëri te bu ñu xoolee fi mu jaar rek war nañoo xam ne njëriñ la. sëñ Modou Kara Lo fàttali ne moom la ñu àndal nekk borom xam-xam di yëngu ci wàllu ñaan yor daara alxuraanul karim nekk fii ci Madiana Mbaar yi waaye Dakar muy nekk ci Kër Massar ku bëgg a jokkoo ak moom ci wàllu ñaan ak gi ci aju numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi sëñ Modou Kara Lo ñi ngi dëgmal wàllu tamxarit ci wàllu tamxarit cere jeeg gi ci ajoo nit ñi di def ak yooyu ndax amul leen ci ay secret yoo xam ne mën ngeen koo ci bisu tamxarit wala yooyu noonu jëfandikoo ci wàllu ñaan. waaw kay ndax tamxarit sax bés bi dafa yéeme ndax la ca xew xam naa du xaj ci émission bi waaye yu bëree bëri xew na ci wàllu baatin boo demee ci sëriñ bi sax leeral na ko waaye bokk na ci nag am na ay ñaan yoo xam ne mag ñi digle woon nañ ne doomu aadama war na koo ñaan bokk na ca ñaar am na ñoo xam ne dañuy bind salaamun qawlan min rabbi rahim dañoo xam ne boo ko bindee bind ko bind mu sew boole ko ak tibb bi ngay njëkk a xéewloo boo ko defee suñu borom ci mbaaxam ak kàttanam mu wàkkiirlu ci mën na laa sàmm ci lépp loo xam ne jafe-jafe la gàkk la lu war a am ak musiba bu war a am ci at moom am ñoo xam ne dañuy wax ne boo bindee xul na xam wa antum daaxiruun loolu tamit boo ko bindee suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam lépp loo xam ne musiba la luy lore suñu borom noonu la ci daal di sàmm. da nga koy boole ak. waaw da nga koy bind boole ko ak tibb cere bu njëkk bi. waaye nag cere rek la mën a àndal wala looy lekk. waaw loo mën a jàll rek waaye xam nga bu njëkk cere moo amoon. waaye nag dañoo bëgg boo ko jàllee du laal sa bëñ. loolu nag xam nga ne daanaka lu demee ne que si li ñuy def ak yooyu. du mën salaat ak yooyu de moom salaat de loolu mënu ko moom. mën a nekk waaw. waaw ay war misel ak ñoom seen yooyu. bokk na ci tamit li nga xam ne def ko ca baax na lool ku ko man nga jàng ci junni ixlaas muy qul huwallahu ahad boo ko mënee def ci bis bi nga xam tey nañ le mooy bu tam xarit bi ba ci suba gi ñuy def ñaan yi kooku boo ko defee suñu borom dana la setal ci lépp luy bàkkaar te lépp luy xéewal yu suñu borom di sedd la ci at mooma ci mbaaxu yàlla kàttanam kenn du la ci ëppale incha allah. sëñ Modou Kara Lo su ko defee dañuy ñëwaat ci geneen anam muy wàllu liggéey gi ci aju liggéey bu nekkee ci doomu aadama yan mandarga lay wane. waaw bokk na ci la muy wane xaw naa am fu mu niroog cat waaye bokkuñu bokk na ca dana tàyyelloo doomu aadama bi moom liggéey waaye tamit dana doon koo xam ne dana am waxtu yoo xam ne day am jàmm am waxtu yoo xam ne day ñàkk jàmm rawatina lu demee ni ki guddi bu dee guddi day doon koo xam ne masalan bu ñëwee ba nga xam ne war naa dallu maanaam day mel ne yaram bi dañ ko doon sëf nga xam ne yaram bi du ko attan même buy door xëy suba tamit loolu dafay nekk ci yaram bi nga xam ne bala muy bàyyi rek naaj bi moo tàng dana doon koo xam ne tamit mën naa man micc mi mu nekk lool waaye micc moomu ci boppam du ko bëgg waaw waaye nag waye di gi du ko yóbbu ci waye di ko ci lépp nga xam ne ca loola rek lay waye di maam liggéey bi daal jubluwaayu liggéey bi waaw jubluwaay bi rek la liggéey nag lu am la ndax dafa bari ñu ko def jàpp leen xataa ba ci yonent yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca mandarga yañ xam ne dañ koo liggéey buñ masaana wax lii mu wax lee ñu ne kon kii xanaa dafa dof yàlla ne déedéet wa ma saahibukum bi majnuun du sax ne dof la daal di yabal Seydina Jibril mu andil ko ay char mu daal di koy dindil liggéey booba falaq ak naasi ca la bokkoon kon gis nga liggéey lu am la
boo gisee nit yonent yàlla Muusa niti Muusa ya ak niti Firawna ya gis nga niti Firawna ya dañ daan njabar di yàq nit ñi boo demee ci borom xam-xam yi sax dañuy wax ne dafa am ñaar ashihru taqayuli wa shihrul haqiqi maanaam li nga xam ne dëgg la masalan ki nga xam day liggéey ñu ñëw tàqale koog liggéeyam ki nga xam dafa am ku mu bëggantewul ñu tàqale koog moom kii demoon bay tàkk ñu ñëw tàqale koog moom loolu dañ koy def mu nekk dëgg te donte la koy def sax mën naa bañ a doon loo xam ne xam-xam bu baax la ak ki nga xam ne tey dafa amoon avenir bu baax war a jàll ñu jékki-jékki gis ko muy deltu ginnaaw yooyu yëpp ay xeeti liggéey la yoo xam ne nit ñi dañ koy defante ci seen biir. liggéey boobu da ngay gis ko xam ne léeg-léeg day bàkku waaw man kenn mënumaa liggéey kenn mënumaa jàpp nangam ndax ci wàllu kaaraange am na yu nit mën a jëfandikoo yu wóor yoo xam ne kenn dootu ko maanaam mën a nit moom mën na laa liggéey parce que liggéey dem ci sëriñ na ko liggéeyal mën na ne waaye ndax jàpp la ci liggéey am na kaaraange yu wóor ay défense yoo xam ne nit mën na ko jëfandikoo ba kenn du ko mën a liggéey ba jàpp. waaw loolu moom suñaaru na am gu wér waaye bari na nag kuy bàkku léeg-léeg te àggul ca dayo booba ndax am na ci loo xam ne bu ko nit ki tàmbulee ca boo amee kaaraange dëgg ci wàllu liggéey ki la tàmbali di la liggéey maanaam moom du ko nettali maa ngi am benn kii boo xam ne léeg-léeg ma am ñu ma ko defal waaye bu ma koy defal koo xam ne borom njaboot la wala muy borom kër wala ku am soxna dama koy wax ne ko nañ ko yëg na nga leen ko wax ndax boo ko liggéeyee ba noppi képp ku la laal faaw perkaal bay mujj ca la ma lay jox noonu faaw ku la laal dañ ko dugal ci perkaal te loolu lu am la am na ci yoo xam ne da ngay def lu mel noonu maanaam jël ab liggéey defal ko nit ba ku ko liggéeyati moom perkaal bay mujj moom danañ ko muur ci perkaal ci lu wér xam nga alxuraan moo ñu jàngal yàlla wax na ko ci alxuraan ba taay bu ñu leen tooñee fayu leen nit nag am na sañ-sañu ne man de du ma tooñ kenn waaye ku ma dóor nag da nga yëg ni am na loo dóor kon loolu moom ay xam-xam la yu wér yoo xam nit ñi soxor nañ de te borom ñi mel ni yow yor ay xalima it bari na sëñ Modou Kara loolu ndax lii nga wax ni yomb na defal nit loo xam ne ku ko liggéey du ko nettali loolu bokk na ci yi gën a yomb sëñ Arouna waaw bu dutoon public xam nga am na loo xam ne boo ko waxee fi am ku jóg dem defi ko te ragalul yàlla waaye bokk na ci rek loo xam ne tey boo ko fekkee waxoon naa ko muy li ngay fekk armeel li ngay dugg fekk fa ay garab yu fa sax garab yooyu ay mbir la daanaka yi ci ëpp boo ko jëlee am na loo ko booleel ku la laal faaw mu dem fa garab ya sax am ci yoo xam ne ci nag wi ñu rey ci dëj lañ koy defee kon kaaraange am na waaye loolu lépp nag la ciy dimbale nit ki mooy maandu ab jullit warul di tooñ ndax boo demee di tooñ nit loola ca dal yaa ko def kon gis am suñu Arouna muy dem rek nga ne naa ko faagagal te xamoo lu mu demee loolu dansé la bu dee cat wax nga ñu liggéey mandarga yi muy wane am nay défense nangam yu yoo xam ne dina la ci protéger mais su dee ci wàllu cat yan mandarga lay wane parce que ñu bare bari liggéey day na ci ñoom ñu ne cat la ñii cat na ci ñoom ñu ne liggéey la séparation bi dañoo am yuñ bokk te nuru te am yuñ bokk am yoo xam ne bokkuñu ko cat nag moo gën a garaaw cat moom moo gën a garaaw ndax moom la yàlla wax yonente sallallahu alayhi wasallam ne ko muslu ci ndax dañ la koy def yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan ko muslul ay sëtam muy alxasan ak xuseynu a'uuzu bi kalimaat lay tamma min kulli seytaani wa hamma wa min kulli aynin laama ba ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu gis nga ñaan na ko yàlla ngir yàlla musal ko ci waaye ba mu ko ñaanee yàlla nee na teewul sax dikkal na ma ndax li ma gënoon a bëgg mooy ci dëkk bu sell bi ma sax fi di fi jàngal alquran ñaan na ko boroomam wakun muy san lana min sarri si asadin ma sarri fammin wa sarral xayni yàllaaw kon gis nga ayu bët ak ayu gimiñ lépp ñaan na ko cat nag bokk na ci ñami màndargoo ci nit muy koo xam ne tey mën nañ laa dig loo xam ne ki la koy dig mi ngi ci poosam am na yéene ci jox la ko ne la bu subaa danaa la ko jox ngay toog di yaakaar naan loolu kat bu subaa danaa ci jot waaye bu subaa doo ci jot moom dana am lu ko fab bi wala am yitte ju ko dab ba du la jox loolu mooy cat dëgg waaye laa tey boo amoon benn som bu mag boo xam ne gëj nga ko am wala mosoo ko am pour nga amaat bu fekkanteeg booba du yomb balaa booba am rek mu tàmmulee jeex loolu mag ñi dañ daa wax ne bu la jàppee dëgg dafa mel ne ki matt ak sawara wala yaas bi la xam nga sawara buy tàkk boo ci tegee matt daanaka day dem cat bu la jàppee dëgg nag bu ñu la joxoon alal ju bari wala ñu bëgg laa dimbale suñ ko tegee sa loxo tamit day mujj seey léeg-léeg nga gis koo xam day yor place boo xam ne ñëpp dañ koy ñi waaye da nga fay rombaat rek daal di koy yërëm fekk cat moo nekk ci moom te dindiwu ko cat nag nit ku loo xam ne nit ki da cee mën a mucc ba mu set wecc day am jamono boo xam day ne ci yow nga dindi ko fexe ba jamono boobu mën na laa bañ a dugg waaye nag day am diir boo xam ne bu amaatee day ñëwaat ci yow kon moom dafa ànd ak doomu aadama yi da nga jékki-jékki sa yaram wi diis say porte buntu tëju sa bopp bi diis sa xel mi tëju waaw xam nga bokk na ci li ma la doon wax ne la moog liggéey am na luñ bokkule te nuróole te ak loo xam ne dañ ko bokkule te cat gën ko ci grawle muy bu fekkonte ne ki ñuy liggéey moom kat bu mu demati
jaayati. bu mu demati Modou Samb bu mu demati bu mu caméra. waaw kon Modou moom mën naa bañ a caméraati mais xel mën naa nekk ci jaay mais bu dee ki cat jàpp nag moom day taayal ci def yëpp loo ko wax rek muy taayal di mébét loo xam ne moom xamul kañ li ñëw di mébét leneen te li mu waroon a jaar jàll mi ngi ci kanamam. aka am ñu bon aka am ñu soxor. liggéey nit Mamadou Samb bu mu camératil Arona. waaw ndax macha allah li muy caméra dafa leer. nga gàllankoor ci nit ñi ñoo am ñu soxor dëgg ñoo am ñu. waaw takk ñaareel ñu dëddale la ak sa kii yooyu am na ak takk xala. waa takk xala dafa dansé. te daa yomb te daa gaaw. danaa koy wax chaque jour ma di ko wax maanaam soxna yi nañ bàyyi xel bu ñu demee bu ñu leen mayee ñu war a def mariage ba noppi ñëw fekk góor yàlla yi ñu di leen nuyu di leen jox loxo am na loo xam ne bu ko nit defee ci loxo bii nga jox ko sa loxo fas na ca sa borom kër dara la dul mënal. maanaam ci nuyoo gi mu la nuyoo rek ci lay takk xala moom dañ koy def waaye nag yomb naa dindi boo dajee ku ko man léeg-léeg nag nga dajee sëriñ boo xam ne dafa xaw a saaxire mu def ko ci loo xam ne pour ñu dindi ko moom problème ndax da nga gis koo xam ne mën naa dindi xala léegi man dama koy dindi nit léegi wala 3 jours gën ngaa bari waaye léeg-léeg nga am ci koo xam ne day jafe loolu ci nañ ko liggéey la ndax dafa am ñoo xam ne mi ngi mel ne xeex rek am na koo xam ne bu la dóoree benn gañe la bàyyi la am na koo xam ne bu la daanu boo daanoo topp di la dóor loolu lépp nag waaw loolu day am wala su waree dem jote ak moom dem fee muy gis ay mbaax ak yooyu yëpp day am loolu am na jigéen ñoo xam ne seeni dañ leen góor ñoo xam dañ jigéen ñoom dañ leen liggéey ñoom ci jigéen ci bopp nga xam ne seen jëkkër saa bu waree jëfandikoo ak ñoom rek ñuy xëpp deret ak ya ci aju waaw bokk na ci li nga njëkkoon a laaj nga xam ne maa ngi koy wattandiku loo soxna yi muy dañuy jël peñe seen bopp yi pare am karaw yu ca des ñu bàyyi ko fa fi mu ne yooyu ay yoon la yoo xam ne nit ñi dañ ko ciy def bu ko defee jël gura boole koog moom ca nañ koy liggéeyee daanaka soxna si duutu amati njëriñ borom këram duutu ko amalati njëriñ ndax dafa am ñoo xam ne taqwallaahi gi mi ngi si ñoom am ñoo xam ne moom xooluñu loolu waaw loolu nag moom comme doomu aadama bi xamul kon la koy dimbale ci loolu mooy mu fexe ba moom am kaaraange rek li mag ñi naan mucc ak mos rek yàlla nañ ko yàlla defal. kon mi ngoog su ko defee ndax ki nga xam ne tey day bëgg nit ndax jigéen ñi dañuy war de du góor ñett dañuy war. léeg-léeg nga gis jigéen gu ci jàpp góor di ko lekk ratt ko ratt ba mu set. kalaasu njóoba ñaan geeg ndey ñaan gi noonu lañ mel. ratt rek lañ fi nekkee. su ko defee nag bu ñu noppee ratt waa ji ba mu set. xëy gis am Ablaye Diop wala ñu gis am Modou Samb. man dara. ñu daal di wëlbati ko ci moom. ndax yow ku bëgg a takk nit nga xam ne dara caaxaan taxu ko jóg daa am intention takk. am na yu wóor yoo koy defal yoo xam ne. moom ndaw si dana daw ci ginnaawam ba xëy doon soxnaam. waaw loolu sax lañ gën a sawar ci ki nga xam ne wér nañu ne lu wóor ko tax a jóg. ndax bari na ñoo xam ne ñëw nañ fi jàmbat ñu loolu wax ñu ko te bañ ko xoolee ñu gëm ne lii ñu wax dëgg la ci ñoom. ñu jàppale leen ca bañ am lañ bëgg loolu lañ ko defalee ay góor na lañ ko defalee ay jigéen nga wax nag lu am solo. muy ñu bàyyi jël nit nekk ak moom jël lam amoon ba mu jeexal tàkk nga bàyyi ko fa dem seeti keneen ne sama ñaq bootaay la képp ku def loolu bis dana ñëw ëllëg bu fekkente ne sa yaay nga daan jël alal di ko jox da nga sëy nekk ci jafe-jafe ndax am na ci ñoo xam ne bu fekkente ne lekk nga seen alal dem seeti ak keneen duñ la bàyyi. dañ lay def loo xam ne faaw da ngay am ay jafe-jafe faaw doo mën a toog ci néegu sëy bari na koo xam ne 1 mois lay toog wala avant ñu koy may sax mu tàmbali di ami jafe-jafe loolu la ko waral mooy xaq jàmbur yi nga xam ne jël na ko kon loolu tamit soxna yi nañ ko bàyyi xel kenn ku ci nekk koo bëggul bu lekk alalam muy góor muy jigéen góor ñi nag ñu ngi di soxna yi waaye loolu nañ bàyyi di soxna yi ba pare duñu leen jël waaye soxna yi tamit nañ bàyyi ne góor gi bu mu xool kenn ku dul man góor gi xoolatul kenn ku dul yow nekk ci yow nga dem ba yaa nga gis ku ko ëppale comme ni nga ko waxee dem yooyu yëpp dañ koy am dañ ko fiy gis mu bari lool. daal di waajal ci jeexanal ndax xam naa li ñu cëral ci waxtu bareetul. da ngay gis kër goo xam ne njaboot ga juboowuñu. ndax am nga secret yu leen di juboo léegi. waaw ci lu wér loolu lañ koy liggéeyal fii ñu bari sax maanaam kër goo xam ne léeg-léeg sax ñu am ci kaa yoo xam ne kër gi ñëppay juboo waaye day am ci ginnaaw ku fa ñëw koo xam ne mooy xaw a mel ne ku tas kër gi su ko defee kooku ci bopp moom lañ ci jiitalaat su ko defee moom dañuy fexe ba mu melaat ne ñëpp kon dañuy fekk day am njaboot goo xam ne
kii day man jëm nii kii ñàkk jëm ne wala kii nekk feneen kii moom xëy des ca kër ga su ko defee nag xeebante boobu di am chaque jour bu nit ñëwee ne ma sama doom ko dama bëgg nga ñaanal ma ci dama la wax ne la sa njaboot gépp mbaa juboo nañ soo ne waaw ma ne la alhamdulilah soo ne maa nag juboowuñ ma ne la jox ma tur yëpp ma boole la fexe ba njuboo nekk benn te it luñ am bokk kook yow loolu tamit chaque jour wax dëgg yàlla ma ciy ñaan li ndax moo sañoon it doom ju nekk loo am bokk kook sa way jur ndax loolu la yonte waxoon xale ba mu ñëwee nag sama baay laa bëgg jël sama alal ji mu ne ko anta wa maaluka li abika yow ak sa alal ji yëpp sa baay moo leen moom ci wàllu ñuy def examen ge ci aju nag ak yooyu noonu ngir bëgg kuy jongante waaw yooyu sax ba fii may wax ak yow nii maa ngi ci am ay kii loolu at mu jot dama koy am daaw wala daaw jéeg moom daanaka ñi ma ci amoon ci ñoo def bag ñëpp a jàll moom daaw jéeg moom ñi ma ci amoon ñëpp a jàll loolu tamit dañ ciy defal ay nit ay ñaan baax baax di gis résultat daanaka nag li ci ëpp nag bu ñu nit nee damaa bëgg a def bag dama naan ko bàyyil ma seetal la ko ba noppi su ma ko seetlee luy gàllankooram mën na ko génneel lii sarax jox ko ñaan yi mu dem incha allah ñi nga xam ne daanaka soriwul foofu am na ñoo xam ne 10 ans ay at lu bari lañ def bitim réew mënuñu am këyit jafe na leen lool suñ mbokki ne bitim réew ngir ñu ñibbisi ci seenu njaboot ñu tagga témbe fa loolu it ndax sëñ Modou Kara en distance nii ndax am nga ci yu wóor yoo xam ne ku bëggoon ay këyit tey contacter la wala yu mel noonu mën nga ko cee jàppale waaw kay jërëjëf sëñ Arouna ñu ngi leen di ñaanal baax yàlla dul leen a jàppale loolu mooy xam-xam chaque jour damay wax ne loolu mooy xam-xam maanaam ki nga xam ne dafa nekk réew bu sori tagga témbe te mënoo koo jox dara nga fexe ba tàggat ñi ko fa mu tag loolu ñu ngi ciy ñaan ay nit di ci gis ay résultats ba ci weer wii may wax ak yow rek am na ci koo xam ne nee na ma 2009 laa gëj am kayit te yàlla xam na ne nee na bëgg naa màggal si Touba. kon loolu ñu ngi ciy ñaan ay nit di ci gis résultat bokk na ci tamit xam-xam dëgg mooy ki nga xam ne tey masalan kii mi ngi Angleterre kii mi ngi États-Unis muy góor ak jigéen góor gi bëgg na jigéen gi wala jigéen gi bëgg na góor gi. nga te kii bëggul kii bëgg nga fexe ba boole leen ñu nekk benn wala kii bëgg a dem ci barabu liggéeyukaay liggéey fa te amoo loo koy jox te mënu faa yóbbu dara kooku nag foofu la kurus di baaxee si ñaaroon foofu ñii liggéey ci wàllu kurus nga xam dañ def ay riyaada ak tarbiya tur foofu la xam-xam nekk bokkut ak nag kamaatara muy nii laa ko gisee rek bind ko dem defe ko loolu mooy xam-xam dëgg nag bu ñu waxee la sara te loolu dañ ciy ñaanal nit ñi di ci gis ay résultats bokk na sax daanaka ñi ëpp ci samay nit ñi ci ëpp mosuñu maa gis wax dëgg yàlla wallahi alazim est-ce que am na ñu ëpp bi ñu nekk bitim réew. waaw wallahi alazim ñu bëree bëri ñoo xam ne mësuñu maa gis man mësul ma leen a gis. lu def xalwatu. waaw damay def xalwatu benn guddi damay def xalwatu 3 jours dinaa def une semaine mais li ci ëpp koor laa koy def ndax jot gi moo ma ko dul may chaque jour dama koy wax client dama leen du ma bëgg lu leen neex ba wax leen lu ma dul def. ndax su ma leen waxee ne dama def une semaine it temps bi mayu ma ko. dinaa ko def 3 jours ak benn guddi gi nag. wallahi alazim musuma ko def benn aajo lu ne yàlla faj na ko xalwatu benn guddi wallahi alazim min wi nga koy def boo jeexal daanaka buñ jullee fajar ba noppi mu jeex daanaka su ma ko defee xëy def sarax aajo jooju moom suñ borom faj ko waaw mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yi.